ku sa yàlla ku nekk koo xam ne sa xol yàlla kese moo ci nekk yaay mën a nekk xalil te ñoom ñaar rek la yàlla defal loolu koo wax keneen ku dul ñoom rek ñaar yi nga am qualité ak défaut kuy dox ci kaw suuf rek ci kaw suuf ñaar yooyu nga amee ñun ñi ñépp moom lu ñu amee bu positif ak mu négatif lu tax parce que dañu fi indi pour liggéey looñu te yàlla li mu bëgg mooy lu nit nekk lu mu mën a doon rek mu gis ne yàlla la te nag loolu fekk amul ak njullit des na te nag ay jullit yàlla li mu leen sant mooy ñu soppante bëggante wóolunte jàppante ci seen diine di dimbalinte di sagalante di suturaalante waaye ku tudde jullit amul warul am sañ-sañ di wax ci moroomu jullitam lu ñaaw ku ko def rek war nañ la seet xam ne dese nga lu bare parce que lis salaati maahiyatun as-salaatu tanha anil faxsaa'i wal munkar lu salte lu ñaaw lu beggandi luy dindi seen personnalité luy dindi ci boot say loxo di nga yegg ngor dox ba yegg ngor mën na nekk mais kenn mënu la dox dem gore wala déet gore kenn du dox dem fa da ngay mën a feey wala nga am gaal soo ko mën a dem gore te gore lañu soxla ci nit su nit goree rek jomb bu nit goree jomb maam Ibrahima nag yàlla da ko nattu di mu ko nattee mooy lan bi nga xamee ne bi guddeex bëccëg subax ngoon yàlla ñaan rek lay ñaan yàlla may ma yàlla may ma doom yàlla may ma doom ju baax yàlla may ma doom ju baax dem ba am 96 ans man amuloo doom yàlla may ko doom ji dem ba am fukki at ak juróom benn ak juróom-ñaar commencé am njariñ ci way juróom way jur wi fonk ko lool bëgg ko lool yàlla seet ndax digganteem ak xaritam dafa yàqoom déet yàlla doon seet de maam Ibrahima dañ ko doon nattu tëdd nelaw ba biiram fees rek mu yeewu rek naan ma yàlla nee na ma rey ko loolu la ñuy wax même kële Ismaïl ba ko papa ji waxee la mu ko wax la mu ko tonto mooy defal liñ la sante te nga fexe ba may rey yeew ma bu baax ba du ma mën a weexu te nga fexe ba say yére bañ a tax a deret boo demee tamit nga wax sama yaay mu muñ te xam ne li xew du moom du yow du man yàlla la moo ko santaane def nañ ko mu muñ te yàlla tax bi góor gi ren di jooy yu méttee métti day jooy ron nga ñuy sottee ko ci kaw xale bi muñ mais góor gi dawal paaka bi mënul dara yàlla xam ne nag la mu doon seet ci digganteem ak xaritam ba tey looloo nga fi yàlla ci sa wayjur bu góor ñaan ma man yàlla ci sa wayjur bu jigéen moo tax man fu nit génnee àddina woo ma ne ma sama yaay ji dama bëgg nga julleel ma ko te mën a jullee sa yaay dama naan la jullee ko mu dem aljana ku mën a jullee sa wayjur wu dee soo koy jullee muy dem aljana te nag jot na ñu xam ne réew mi ñun ñii ñoo ko bokk ñoo ko moom te kenn mënu ko defar ñun ñii ñoo ko mun defar te kenn mënu koo defar te jubboowuñu pour ñu mën defar réew mi foog dañu war a jubboo te gis nga man mi bu yàlla defoon tey ma ne ñu def ma nekk ñu ne maay président réew mi comme ni El Hadji toog ni doone président kon xam nga li may jëkk a def mooy damay fexe ba région bu nekk buñ fay nommé gouverneur ba fa lay fekk baax man su ma yoroon réew mi région bu fekkee ne coow rek la ñuy def de du dem de te dinaay wax toujours ne leen xaalis du defar kenn alxaalisu baatu arab la alxaalis mooy lu sell ñu ne xaalis dafa sell du tricher fu mu dem ci ku mu nekk bu ñëwee ci yow la mu la fekkal rek la lay dollil xaalis ku mu ñëw ci yow la mu la fekkal la lay dollil su la fekkee nga gën fi mu yokk sa gën su la fekkee nga nay mu yokk sa nay kenn mësul gis sulaar buy maye xaalis day ñëw na ñëpp mandi leen ñëpp mandi mu fay mais du may kenn xaalis kon xaalis du soppi kenn li mu fekk ci nit ki rek la koy dolli kon li ñu war mooy ñu jéem a baax ba pare
soog a xam nan la ñuy jariñoo loolu lu fi mën a nekk di alal suñu baaxulee jubboowuñu dafa ñu nekk ñu benn duñu mën a dem fenn yàlla dafa wax ne taawanu alal birri wa taqwa ak taawun alal birri wa taqwa mooy tax ñu mën a yegg fi ñu jëm suñ ko defee yegg fi ñu jëm suñ ko deful duñu dem fenn soppante bëggante wóolunte yéenante di sagal xam ne bennoo moo leen war ci seen biir waru ñu réeroo ci lenn waaw waru ñu réeroo ci lenn suñu réeroo ci lenn rek musiba am yal na yàlla defal leen tawfiq ba réeroo do am li ñu bëgg ci ñoom yàlla defal ñu ko barkati nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu def ñaan salatul fatiha salatul fatihi yaa ngi may jox kayit de waaw directeur de cabinet président de la république ñu ne ñu ñaanal ko directeur de cabinet ministre des forces armées ak ministre de l'économie waaw kooku de mot la ñaanal moo yor xaalis bi yëpp yal na yàlla jàppale ko gouverneur bu Dakar waaw kooku tey ku baax la maire Plateau waaw ñoom foofu mooy suñu quartier yal na yàlla jàppale suñu maire parce que mu ngi def lu baax a baax ca mairie ba waaye la muy def doyuñu dañu bëgg mu dolli parce que mairie ba ñoo ko moom ñun waa Plateau kon nag maire dollil te bu Tamxarit jotee yooyu ngay joxe ci penc yi na nga ko indi benn fii maire leen ba tey seeti nga ñëpp mais ñun collectivité la bu seet seeguloo ñu yaa ngi julli si nag suñu juma mais seet seeguloo ñu te nag war nga ñu seet si parce que ñun ñooy bunte bi wa atul buyuuta min abwaabihaa kuy dugg ci kër da ngay jaari ca bunte ba ñun ñooy bunte bi sëriñ sëpp seeti nañ leen mais ñun kenn gisaguñu la te nag war nga ñu seet si ñun collectivité lébu parce que gouvernement la ñu yor boo xamee ne bi bañ koy am booba indépendance amul te France ñoo xool ba gis ne ñun gouvernement la ñu yor ñu tudd ñu république lébu te booba France amul république sëriñ Ndakaaru moo toog noonu si sa wet si sa loxo càmmañ dignitaires yëpp ñu ngi fii man mii ci dignitaires yi laa bokk maay imam maay xaadi te gouvernement bi juróom-ñaari nit lañu kon loolu na ngeen ci bàyyi xel ñi nekk ci jàkk ji ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant yal na yàlla defal ñu tawfiqul ilah institut islamique ñooñu ñun ñooy seeni kilifa ñoo leen dénk li ñu yor institut bi état moomu ko ñun ñoo ko moom ñun collectivité lébu ku fay nekk ñoo la fay teg kon ñu ñaan ñu rendi ji xar mi président wax li muy wax ñu rendi ji suñuy xar yal na yàlla may ñu yàgg fekk yàgg tal yal na yàlla may ñu yàgg fekk yàgg tal yàlla defal ñu tawfiqul ilahi lu ñu bëgg rek yàlla mënal ñu ko président loo bëgg rek yàlla jàppal leen si nga mën ko yàgg sa équipe bi nga àndal yàlla mën na loolu sañ na ko yàlla defal la ko bi barakati nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon fatiha salatul fatihi kursi qul wallahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas salatul fatihi bismillah قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق نفحات الحسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الناس دون من هب لنا الشفاء من جملة الأمراض الظاهرة والباطنة واسق لنا سقيا فلا يكون بعدنا الضمع يا معين أنت الموافي للورى والصافي غيرك لا يشفي ولا يعاف أنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وإلى كل خير سبيلا بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كانت كفايتنا أمشي القاف حمايتنا فسيكفينا الله الأمين سيدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نازل بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره عظيم اللهم أنترنا بدعائك وعدتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الفضل يلا ننگ يلا defal ñu tawfiq lillahi barkat nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam